moom la yonent bi xoowoon bàyyi taxam ba Abbas ne ko Abbas doo ñëw ma may la wala ma jox la loo xam ne soo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi nga tay ak yi nga tayut yi nga xam ak yi nga xamut yu mag yeeg yu ndaw yi yu feeñ yeeg yu nëbbu yi. Abbas ne ko soxla naa ko kay ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko mu jox ko Abbas joxaale ñu ko mu ne ko Abbas julli gi ma bëgg laa jox te boo ko defee jéggale sa bàkkaar yi maa ngi lay ñaan soo ko mënee sa dund gi yépp nga def ko ci benn yoon boo ko mënut soo ko mënoon ba du set benn soo ko mënut semaine bu ne benn soo ko mënut weer wu ne benn soo ko mënut xat mu ne benn yoon soo ko mënut sa dund gi yëpp nga fexe ba def ko ci benn yoon nan la mu ne ko da ngay kàbbaar xamul liqaam xamul dara naafila xamul liqaam kàbbaaral rek nga wax ne allahu akbar jàng fatiha ak saar wa mokkal baax na su paree nag ba fatiha ak saar wa jeex bala ngaa def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar boo ko dalee wala hawla wala quwwata baax na mën nañoo ànd nga wax ko fukki yoon ak juróom gannaaw fatiha ak saar wa su paree nga rukkoo wax ko fukki yoon su paree nga sigg ca rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida wax loolu ma wax fukki yoon subhanallah